bismillah barke borom Tuuba sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu nee na nit ñi nga gis jëruñoo waxal jëruñoo defal loo man di def yow dee ko def ngir yàlla daal loo wax waxit ñuy def lu bon loo def defit ñuy def lu bon loo jub jubit ñuy dëng daal loo soññ soññit ñuy saxar mbaa sax ñu fay kuy def jërét seytaane ñëw fay kooti daal loo xam bu xammit kenn du noo yaka waaja bax waxumay wañax ceylee ka rëy mbir am na daal sàmmal sa digg ak yàlla yow lii rekk a des soññee ka yeetee kay xuliw nit wéy na daal nit ñépp xam nañu wépp ay xam wépp yiw koo gis mu ngookub xam-xamam dafa lottu daal koo ciy fexee tere jëf ju bon baa wax ju bon ma nga lay fexee noonoo ko bañ lii xam ko daal koo ciy fexee yóbboo ko wan fa ñu jub awan ma nga lay fexee teggee ka foñ tey meccu daal lii nag ndegeem moo am li gën na nga yewu yow faf wàcc ñépp ak seeni mbir tey waaxu daal nëbbul te wëy noppil te wëy jàppul te wëy farlul te wëy santal di daw tey muslu daal ñun ñépp yal nanu yàlla may mucc ak njariñ faw ak ngërëm ak pal gudul dañ mukk daal bokk ak murit ak jaambur ak koo mën di gis buy dem demal buy jekki it ngay ñukk daal kenn réeratul tey ngir ma ñépp a ko xam bu wér koo gis demul dafa jox mbiram seytaane daal kuy bañ digal seytaane moo saytuy mbiram seytaane nag kum saytu mat ngay wattu daal lii tax dawal lii tax moyul lii tax bayil ñépp ak lañuy def tey fexe raw fàwwu daal ñaaxal sa bopp ak képp koo gis muy sawar tey daw lu dul sab sang wax ji gëm ko daal bul wooti nit bul soññu nit bul xutba nit wéyal ak sa bopp ak waaju daw ne la ñàpp daal kenn dootu gis may wax lu dul saa bopp lëf lu ma deeti wax saa boppa tax xam naa ne daal lu ma deeti wax lu ma deeti def saa boppa tax nit ñi ma gis jëruñooti coow ak coona daal kuy bon na bon kuy jub na jub lu ci man di am may liggéeyal yàlla tey gëm Bamba daal insha allahu taala al karim